Grande gueule. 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 Non, on dit grande gueule. alors ñu jàll ci pàcc wolof bi ginnaaw bi 9h tegalee benn simili doole ko ak bopp yéenekaay yëglekaay xëy génn tey àjjuma ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre atum 2016 ci xët bu njëkk yëglekaay national li ci fës di li soxal wàllum courant ak it électricité ci Sénégal juróom fukki milliards ci sunuy koppar moom la banque européenne d'investissement génne ngir ñu yeesalaat réseau bi ci wàllu courant bi ci lu soxal plan Sénégal émergent banque européenne d'investissement dugal na ci lu toll ci téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaari milliards ci sunuy koppar ci xët bu njëkk yëglekaay national programme triennal d'investissement public atum 2017-2019 mooy la ca fës ak li muy woowee offensive bu bees ci wàllu koom dukkee ci njiitu réew mi Macky Sall juróom-ñaari téeméer juróom-ñaar fukk ak ñaari projet ak ay programme daal dinañu koy taxawal ñeenti téeméer juróom-ñaar fukk ki ñeenti junni juróom-ñaari téeméer ak ñeent fukk ak benn milliard ci sunuy koppar génne nañu ko junni téeméer ak ñett fukk ak ñeenti milliards ci sunuy koppar mooy li ñu jagleel wàllum jumtukaay di infrastructure lu soxal tamit wàllum énergie bi am na ay koppar yu ñu ci dugal tollu ci ñetti téeméer juróom-ñeent fukk ak ñeenti milliards ci sunuy koppar. laas yëglekaay dafa sëgg ci projet de loi ci cour suprême ak li nga xamante ne moom moo di statut magistrat yi mu mel ni mbir yi kayit googu ma ngay woy di jur coow diggante magistrat yi jawriñ ji ñu dénk wàllu yoon ak it nguur bu Sénégal 24 heures yëglekaay toxal gi ñu fas yéene toxal lii di foire jëlee ko ca CICES yóbbu ko jam ñaajo la jagleel xëtam bu njëkk mu xamal itam ni ñi yëngu ci wàllum suuf promoteurs yi jamono yi tembe seen gët ñu ngi ko teg ci CICES ginnaaw bu ñu jàppee ne buñ ko toxalee ñoom it ñu teg fa tànk sud yëglekaay wàllum fraude ci ciment gi nga xamante ne dañ ko jagleeloon ca njalbeen la yóbbu ko ci bitim réew moom la jagleel xëtamu njëkk mu mel ni leen i mer mi ngi juróon njàqare nguur gi ndax at mu jot ñetti milliards ak genn wàll moom la ñuy ñàkk ci mbir moomu Walfadjri yëglekaay taxawaay bi ak it liggéeyu nguur gi ci wàllum kaarange askan wi la jagleel xëtamu njëkk mu ràññee ni ab lajj gu mag da cee am ci nguur gi fi nekk njiitu réew mi Macky Sall mel ni lu am jafe-jafe ci am saafara ci bile jàngoro li mu ràññee tamit di nguur goo xamante ne état policier la boo xamante ne kon police bi moom mooy li fës ràññeeku ci dundina askanu Sénégal la tribune yëglekaay ñàkk kaarange la jagle xëtamu njëkk ak it jafe-jafe yi ci wàllum jikko ana lan moo doxul ci sunum réew di laaj bi ci yëglekaay bi samp direct info ñëw ak ñun ci ndaje mi war a am tey ci kilifa yi kujje politique bi am na plan boo xamante ne kon ñoom waawatu Sénégal nam nañu seeni ngànnaay ab plainte la ñuy waajalaat ko jëm ci ndoddu Franck Timis ñuy ñaawlu tamit commission d'inscription ci liste électorale bi nga xamante ne dañ ko samp foofule ca présidence ñu ngi waajal tamit wàcc ci mbedd yi amit tournée nationale laaleef bu ñu watuwul dana amaat diggante nguur gi ak it kujje politique bi ci xët bu njëkk quotidien yëglekaay li ci fës di Souleymane Boun Daouda Diop mi nekk ci loxol yoon rawatina ca section de recherche DHC moom dafa nekk jamono yi ci ab jongante ca Colobane ñu koy tuumaal ne dafa lewal xaalis gu bon daal di tamit teg di escroquerie populaire yëglekaay recrutement atum 2017 la jagleel xëtam bu njëkk ak ñaari ndaw yoo xamante ne dañu bëggoon a dugg ci l'armée ñàkk seen bakkan ca Wakkaan ginnaaw ba ñu amee ay cong foofule ak it ay gaañu-gaañu ca foyer ndaw wakkaam yi ci anam yi nga xamante ne kon moom lañ leen di recruter ñaari xale yooyu dañu mujj ñàkk seen bakkan kenn ci ñoom dañ ko dóor marteau ci bopp bi Témoin yëglekaay jagleel xëtamu jëkk def gëstu foofule ca réewum États-Unis ak nekkinu askanu Sénégal mu mel ni néew na ci ñi nga xamante ne ni dañuy am ndam ñibbiseeg moom li ci gën a fës di ay jël ak it réer may daal di fàtte seen cosaan bàyyi seen mbaax ak liñ leen jàngaloon bu dee jullit yi la ñu jël beneen yoon mu mel ni tamit ñàkkum xëy gi jafe-jafe ci wàllum seen i këyit drogue ak seen i gone yi nga xamante ne ni xamuñu lan mooy seen cosaan ak it seen aada lu ca fës la time is money gi mu mel ni dafa dem ba daal di
tax ba doomu Sénégal yooyu teg ci suuf li nga xamante ne moo di jaamu seen borom wala dox ci li nga xamante ne moom moo di seen i cosaani maam sunu lamb guy gi la jébbal kàddu moom dafa mere Baye Fall li tax ma jël Boy Niang ngir ma tëjloo ko gémmiñam la stade yëglekaay jébbal kàddu Cheikh Meng nekk défenseur ci équipe bu Sénégal sama réero ak it wuute ak Aliou Cissé ci la dikkaat li mooy bopp yëglekaay xëy génn tey àjjuma ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre atum 2016 moo di gay ji la ko jaajëfal xaw ci bopp yéenekaay yi ñu doore woon ko ak journal Le Soleil muy ndeyu journal yi li mu ñëwaat moo di juróom fukki milliards yoo xam dañ koy dugalaat ngir yeesalaat lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum courant ci biir réew mi ci wàllum courant bu bees bi wala courant bu non Senelec bi waaw courant moom nuñ ci mën a amee lu doy rek dañu koy sant yàlla parce que boo xoolee liggéey yépp ci courant la aju muy liggéey bi ci kër gi muy liggéey bi ci entreprise bi bu courant doxul dara du dox kon réew bu bëggee jëm kanam dafay suqali li nga xam ne ni moom mooy wàllum énergie. courant googu sax bu doyee sax ñàkk kaaraange dana wàññeeku. dina wàññeeku parce que dëkk bi dina leer kon li mu mën a jur daal ci wàllu développement ak sécurité lu am solo la kon su nguur jëlee dogal ne daf cay def kéemtalaayal kàttanam ngir mu jëm kanam loola dañ koy rafetlu. rafetlu itam ngeen jégal ma ci jublu gi nu jublu ci li ñuy woowee énergie renouvelable ndax énergie renouvelable ni mu gënee li nga xam ne mooy énergie fossile dafa jéggi dayoo ndax énergie fossile benn dafay jur ay jàngoro ndax dafay yàq jaww ji ak jéeri ji te ku ne xam na ni exploitation bi ñu ciy def dafay jeex dafay tarir kon benn loolu ñaar la ci li nga xam ne moom la énergie renouvelable gënee énergie bee donte ne jot ci nga laata nga ciy jot daa nga génne koppar yu bëree bëri mais boo ci xasee jot ba nga doxalee ko nu mu war a doxee nga am entretien ba ca war li mu dana am njëriñ loo xam ne moo ëpp lool li nga xam ne mooy énergie fossile loolu nag dañu koy rafetlu te di soññ nguur gi ñu gën a góorgóorlu ci wàllu woowu. ok Hawa. waaw am na solo juróom fukki milliards yoo xamante ne banque européenne d'investissement moom moo ko ci dugal ci wàllum électricité boobu noonu li ñu bëgg mooy li nga xamante ne moo di màggetaay bi am ci bâtiment yi ak jumtukaay yi ci wàllum électricité ak installation Senelec ak ñoom seen ñu daal di koy yeesal mu méngoog jamono ñu ngi fàttaliku lakk-lakk ba amoon ca centrale foofu la ca Thiès màgget gi ñu màgget tamit bokk na ca te wàllum xam nga courant dafa nekk loo xamante ne ni. Lu gaaw mën na cee xew ab jëye mën na cee am yëfi bakkan sax des ci nañu ci yàlla musal loolu yëpp mi ngi ci donc mu laaj ñu yeesal ko yenn sites yi tamit am ay menaces ci courant bi nga xamante ne mën na laale ak ndox mi rawatina ci jamonoy nawet yooyu yëpp laaj tey ñu yeesal bi de réseau kon ci wàllum courant boobu noonu naka la ñuy def ba mu doy ci Sénégal gi yëpp bëgg-bëgg la boo xamante ne nguur gi am na ko waaye courant bi ni ko Lamine waxee énergie électrique boobu moom am na àpp te am na tamit fu mu yem jamono yi tembe li ñuy wax bu ñu fàtte ne Sénégal dafa bokk ci COP 22 bi ñu amal ca Marrakech mu nekk lu nu jagleel doomu aadama bi nan la ñuy def ba lépp li ko wër daal di mucc ayib ñu sàmm ko ba du ci am benn ngaañ benn lor am nañu suñu jant benn fan ci weeru janvier ba fanweeri fan ak benn ci weeru décembre jantu maam yàlla jaa ngi fi fayloowuñu ci dara ko Lamine waxee boo ci investir ba am ko rek am nga luy sax dàq luy wëy donc énergie yooyu ñoo nekk énergie yoo xamante ne sax koomu réew bu dëgër ci loolu la aju loolu la ñuy wax économie durable beneen wet milliards yi ñu ci dugal tamit ngir yeesal projet modernisation boobu ci wàllum installation yu électricité fii ci Sénégal ay leb la yoo xamante ne dafa dukkee ci banque européenne d'investissement ak yeneen banques yi mu lëkkaloo nekk ci sunum réew. d'accord ginnaaw boobu xaalis tamit la ñuy waxaat ba léegi ak beneen quotidien muy l'observateur. waaw programme triennal boo xamante ne jëwriñ ji ñu dénk wàllum koom gi Amadou Ba tey war naa dem ca pencum ndaw réew ma daal di koy défendre def lépp ba pencum ndaw réew ma député yi daal di wote kon bile programme triennal ci wàllum investissement public ci jamono ju dox diggante atum 2017 ak 2019 ñu ràññee ci juróom-ñaari téeméer juróom-ñaar fukk ak ñaari projet ak ay programme yoo xamante ne taxawal nañ ko ba noppi
noppi ak ñeenti junni juróom-ñaari téeméer ñeent fukk ak benn milliard ngir ci lu soxal investissement bi junni téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeenti milliards ci sunuy koppar war a jëm ci infrastructure yi suqali tamit li nga xamante ne moo soxal wàllum énergie gi mine gi li nga xamante ne moo di koom gi dukkee ci lépp lu jóge ci géej gi ak it mbay mi ay pàcc yu am solo yoo xamante ne tamit koppar yooyu dañuy xooli financement yi koppar yooyu dañuy seet fañ leen di jëlee. alors mu nekk koppar yoo xam ni bu ñëwee lépp ci wàllu investissement lañ ko jëmale. koppar yooyu. waaw loolu la ñu wax. loolu la ñu wax. waaw man de ngeen jégal ma dama nemmeeku ne daal suñu administration douanière jamono ñi yëpp dafa am ay failles yoo xam ni feeñ na ci te ñu ne woon ñu am na benn système xaw ma gaynde lañ koy woowee xaw ma système bu efficace la kon système boobu war nañu ko xoolaat ndax dafa bëri ay failles bëri ay rëq-rëq yoo xam ni koppar dana jaar ci suñu diggantey baaraam te loolu je pense que l'argent nous file entre les doigts et ça c'est pas bon ci réew boo xam ni la mu yaakaar ci ngir alimenter budget ci loolu la ko yaakaar maanaam recette fiscale ak recette douanière parce que amuñu pétrole amaguñu yeneen ressources yoo xam ne mën nañu indil koppar ngir ñu mën kon dañu xoolaat système bu baax mu bañ a am ay failles ba xaalis di ñu rëcc noona bu fekkente ni nag li nga wax lu am la loola moom lu baax parce que efficacité budget mi ngi ci la ñuy def ci investissement ëpp li ñuy def ci fonctionnement li ñu nemmeek nag ci at yi weesu yëpp la ñuy def ci fonctionnement dafa bëri fonctionnement nag bu ñu ko waxee mooy charge yi salaire yi ak yeneen si mel yooyu bu ñu fexee ba wàññi ko ba rationaliser ko di jël li ci gën a bëri di ko def ci investissement loolu moom lu am solo la te loolu moom mooy efficacité budget. d'accord jamono googu ñi nga xam ne moo di état bi ak magistrat yi ba léegi jàmm amagul seen diggante. coow laa ngi wulee ñaay. waaw coow laa ngi wulee ñaay ba léegi pënd ma wureegul seen diggante li jur coow nag mooy projet de loi bi nga xamante ne adopté nañu ko ci conseil des ministres mu nekk dogalu njiitu réew mi Macky Sall ci ndee coppite ca cour suprême rawatina ci statut magistral yi lii metti nag union des magistrats yu Sénégal mooy ca njalbeen la dañ leen a boolewul ci mbir yi ci waxtaan yi ñu sumb mu ñoo boo xamante ne mbir moomu ñoom la soxal ñoom ñoo ñi ciy yëngu ngir ñoom la te woowu ñu leen ci sumb ñu ci waxtaan ak ñoom ni nu gisee ci beneen wet kujje politique bi ñaawlu liñ leen ñàkk a boole ñàkk leen woo ci coppite yi ñuy war a indi ci fichier électoral bi li ni mel mooy li ñuy ràññee ci magistrat leneen li leen gën a metti nag mooy àppub dem à la retraite ci magistrat yi li jur coow jamono yi tembe mooy dogal bi njiitu réew mi bëgg ci ginnaaw bi ñu adopté texte bi ci conseil des ministres ñu yóbbu ko ci pencum ndaw réew mi daal di woylaat Mamadou Badio Camara mi jiite cour suprême mu desandi fa ci diirub juróomi at léegi union des magistrats du Sénégal benn mbir la ñu bëgg ñu yóbbu li nga xamante ne moom moo di atu à la retraite bi yóbbu ko juróom-benn fukk ak juróom-ñetti at mu nekk loo xamante ne kon ab mbir la ñu jël ko ngir rek ne Mamadou Badio Camara comme jiitu réew mi daf ko fay bëgg a tegaat faaw ñeen di ci ay coppite wala ñu bàyyi ko ci app bi mu nekk di juróom benn fukki at ak juróom 65 ans la ñu war a def retraite Mamadou Badio Camara nag buñ ko bàyyee fii ngir diirub juróomi at wala app bi nga xamante ne moom la war a dem à la retraite weesu nañ ko bu yàgg looloo jur coow. mu nekk loo xam ne dañ ko bëgg a teg ngir Badio Camara kese ñoom ñu ne nañ ci leen ci boole ñoom ñëpp parce que ñoom ñëpp ay àttekat lañu. wax nañu dëgg. une loi loolu principe bu fondamental la. ci droit la loi elle est générale et impersonnelle. kenn du cibleel kenn rek defaral ko loi taayal ko sur mesure loolu amul ci droit principe la boo xam ni principe de base la boo xam ni ci droit la loi elle est faite erga omnes bu fekkente ni nag dañoo bëgg lu neex Badio Camara ba taayal ko sur mesure benn loi loola ñi man ànd na te loola bu amee yeneen corps kon li ñuy comme li ñuy wax lii kon li ñuy wax ne yoon dañ koy jëfandikoo yoon moomul boppam ci Sénégal lii jëfin yi daf koy dëggal. kay mooy suukar neex na xam nga lii bu amee ñoom bu ñu réussir ba loola ñu defal leen ko prolonger leen seen retraite. est-ce que enseignants yi suba du ñu xëy. ne ñoom it. nañ leen defal lu ni mel. takk der yi duñu laaj. ñeneen ak ñeneen te loola jafe-jafe rek lay indi ci réew mi je pense que lii nañu ko dakkal te sax ci ay xibaar yi ma. jot a yër xam naa ni assemblée nationale am na ci ñu bëri ñoo xam ne ànduñu ci loi bi. d'accord beneen quotidien mu di 24 heures moom day ñëwaat ci CICES gi ñu wax toxal waaye ci ginnaaw coowul suuf dañuy njort mu am ci
waaw coowul suuf jot na ci am ba noppi ab benn école buy yëngu ci wàllum commerce fii ci Ndakaaru ak it université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoom ñëpp jamono yi tembe dañu bëgg bu ñu toxalee foire bi jëlee ko ca CICES yóbbu ko ca Diamniadio ñu daal di kon am ndono gi jël mbir yi université Cheikh Anta Diop li ñu bëgg mooy installation yi am foofu la ca CICES ñu defandikoo ko ni ay amphithéâtre beneen wet gi tamit beneen école boobu ñu ràññee fii ci Ndakaaru di jàngale commerce moom it bëgg na ci mbir yi ngir def ko tamit ay salle de classe jamono yi nag xibaar buñ ci bëgg am ku fa jaar dañ leen ne doxal amul lenn luñ fi xool waaye laata sax ñuy toxal site bi di ko jëlee CICES yóbbu ko Diamniadio CICES dara dafa desatul di dafa mel ni rek suuf si nekk fa janoog géej corniche bi ak ñoom seen ak sax wetu aéroport lépp lañ daggate daanaka dara desatu fa as tuut bi fa des nag sànni tàccu bi fa des nag jamono ji te mu nekk alal ak it ndonay askanu Sénégal voilà privé yi wala université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoom ñoo ko bëgg. alors man fekkee CICES bi toxal bi ngir foire bi fi am chaque année ak ni mu CICES fi mu nekk fi mu xatee je pense que ak li muy indi ci embouteillage ci biir Dakar man d'accord na ensuite amphithéâtre yi fekkee université Cheikh Anta Diop mën na cee jot parce que CICES am na ay amphithéâtre aussi fekkee université mën na see jot xam nga léegi université dafa fees pour étudiants yi mën a jàng dans de meilleures conditions. loolu moom lu am solo loolu lu am solo lay doon encore bu fekkente ni dañ koy def annexe bu université. waaw annexe bu université. loolu moom c'est. voilà. loolu moom lu am solo. waaw université tamit moom it am na ay mbir yu ñu fa sumboon mooy liggéey yooyu noonu yooyu ñuy tabaxaat waaye def na diir lu ëpp at de. waaw li ñu fay tabaxaat. am na ay amphi yu pare nag. amphi fac lettre bi pare na. amphi fac médecine bi tam pare na. mais xam nga université dafa jeexal suuf. université ci boppam dafa amatul fenn fu ñu mën a tabax. kon bu ñu leen joxee CICES dina nekk loo xam ni. lu am solo la lu am solo lay doon. waaw ñu yeesalaat parce que tam installation yi foofu ca CICES tam dafa vétuste. gis nga la fa xew ci pavillon vert. électricité bi installation yooyu yëpp foofu ñu xoolaat ko. mais daal nañu fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateur immobilier yi buñ ci teg seen loxo loola moom. je pense que askan wi yëpp war nañ taxaw yëglu nañu ba noppi ngir bañ loolu. d'accord jamono googu état bu Sénégal di ñàkk lu toll ci ñetti milliards ak genn wala at mu nekk jëm ci exportation li nga xam ne moo di ciment. waaw ca njëlbeen la li taxoon a jóg ciment boobu mooy ni ko tur bi waxee exportation ñu yóbbu ko bitim réew waaye dafa am ñeneen ñoo xamante ne nag seen i pexe jubul du ñu dëggal du ñu jubal du ñu leeral dañu koy indiwaat ci marché bi daal di koy détourné waat jaayaat ko mu nekk loo xamante ne nag ñu ràññee ci waa service douane. ñu ràññee ci tamit trésor public ak it li nga xamante ne moom moo di jëwriñ ju ñu dénk wàllu koom sax nangu na ne mbir yi am na lu ci mënti am ba des daal ñetti milliards ak genn wàll at mu jot Sénégal dana ko ñàkk trésor public dana ko ñàkk ci ëlbati li nga xamante ne moom moo di la taxoon a jóg ciment boobu ñu waroon a yóbbu ca bitim réew ak li mu waroon a indi réew bu Sénégal. milliards yu bari ñetti milliards yi ñàkk mooy li ma doon wax sànq c'est-à-dire foog ñu xoolaat suñu système douanier bi. système gaynde bi moom comme efficacetul faaw ñu xoolaat ko. parce que mënuñu di ñàkk koppar yu ni toll. te ñun ñu yaakaar ci recette fiscale ak douanière ngir mën a yor suñu dépense xam nga borom kër bu fekkente ni li nga xam ne ni moom mooy ci lii la yaakaar ngir am dépense loola waru koo fowee. moo tax ma njortu ne war nañu xoolaat suñu système bi ndax ñàkk xaaj bu ñu toll moom wax dëgg yàlla. jar naa xoolaat de. wàllum kaaraange état bu Sénégal le quotidien Walf quotidien gis ne da cee lajj. waaw nii na gisee njiitu réew mi Macky Sall am na jafe-jafe ngir indi saafara ci jafe-jafe askan wi ci wàllum kaaraange leneen li mu ràññee tamit Walfadjri yëglekaay di bu ñu watuwul dañuy nekk ci réew mu ñuy woowee état policier foo tourné gis ay takk der ngir sunu kaaraange li mu gis tamit ginnaaw fitna gi ak it ay gi ñu ràññee diggante weeru octobre ak novembre ne jafe-jafe yi ci wàllum ñàkkum kaaraange gi gën na xóot ni nu ko foogee te it laaj nañu càmbar ko lu ne ku ne la. policiers yi ci mbedd mi man moo ma gënal policiers yi ci buntu kër ay kilifa politique kese. tant qu'à faire kay. la sécurité moom ñëpp a ci war sécurité ñëpp a ci war a yem quoi parce que il faut que gars yi di am habitude boobu noonu comme ça boo demee dans les grandes villes du monde. bopp koñ yu nekk nga gis auto police taxaw fa. waaye teewul tam foofa tam am na violence am na violence bu métti. waaw xam nga. waaye jëluñu ko rek def ko propriété privée ñi am ñi yor boroomi daraja. déedéet bàyyi ñeneen ñi seetaan leen man li ma njort mooy. ku ci yor loo mën a fayee agence de sécurité. nga fay ko fayal agence de sécurité nga bàyyi ñu suñu takk der. ndax yor nga koppar yi. mais ñi nga xam ne amuñu ngir loolu ñooñu nan la ñuy def. kon ñooñu dañ leen di bàyyi ak seen bopp. loola je pense que loolu jëmul kër. ku ci yor ndombal tànk te nga am salaire bu la permettre nga jël gardien
jëlal gardien fay ko te loolu dafay créer emploi parce que bu fekkente ni kilifa gu nekk lëngoo na ak benn agence de sécurité privée ñooñu danañu yokk ña ñuy jël ci xale yi ñooñu tam bu ñuy nañuy fay ñi nga xam ne ñoo leen di liggéeyal. man je pense que loolu mooy solution bi ku ci nekk boo yoree loo mën a fayee police bi ñu bàyyi ko ñëpp yem ci baadoola beeg buur beeg ñëpp yem ci te ñuy def na yeneen réew yi di def boo amee jafe-jafe boo woowee police rek. mu am ay patrouille quoi simila ak saala nga gis police taxaw sa kanam. loolu moom mooy assurer nit ki mais. da ngay nekk ci jafe-jafe balaa police di yegg si faw voilà je pense que loolu tam war nañu ko xoolaat. njombe am ba noppi njombe am. parce que ak technologie yu bees yeeg yooyu. war nañu ko dépasser quoi voilà. parce que li am feneen mooy dafay am ay oto yoo xam ne dañuy véhicule de patrouille. maanaam dañuy wër ci koñ yi souvent dañuy taxaw ci boppu koñ bi sax ci angle yu mag yi souvent duñu sori dañ leen di signaler ne leen rek. Sacré-Cœur 3 am na loolu saa yoo ko gisee rek. xamal ne manifestation mi ngi waaj a am. muy waaj a am. li lay won ni kon ñoom la ñuy def ñoom ñoo ko tey. c'est-à-dire bu leen neexee kaaraange dina am parce que buñ ne manifestation day am ajjuma altine mbedd boo génn ci Ndakaaru di nga gis ay policiers taxaw. kon ñoom ñoo ko tey ñoom ñoo bëggul génne takk der yi ngir ñu aar askan bi te loolu dafa war a nekk automatique foo mënti nekk ci Sénégal nga am ay jafe-jafe wala ñu lay xoñoñal jël nga sa téléphone loolu lay jëriñ boo woowee police simila ak saala war nga gis police taxaw sa kanam lijjanti la te loolu bu ñu ko defee rek. keroog maa ngi dégg. Modou Diagne Fada police yi am nañ assez de moyens pour boo leen woowee rek ñu yegsi. nañ leen jox moyens yi. nañ leen jox moyens yi parce que sécurité dafa am njëg. sécurité ça a un coût. seetaan naa benn documentaire ci xam nga Afrique du Sud bokk na ci réew yi ëpp violence ci àdduna bi. doo xëy bés te déggoo ñu ne rey nañ diw wala nangam ak nangam foofu moom rey ma maara d'Italie yàlla bu ñu yegg foofu. foofa. police bi dafa lënkaloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy société privée de gardiennage yi te ma xam la benn affaire foofa képp ku fay liggéey ci gardiennage yow ak ñun ñi journaliste Sénégal yi ak ñoom a yem salaire. ay salaire yu baax a baax yu duuna duun la ñu. parce que seen bakkan chaque jour mu ci pot nen. loola nag war nañu yegg ci loola waxuma yegg ci loolu ci wàllu violence de mais fàggandiku laataa ñuy yegg ci loolu fulaal wàllum kaaraange fu nit ki nekk muy sa liggéeyukaay muy ci mbedd muy sa kër boo gisee lu la jaaxal rek tàppel ci bouton police yegg ci saa si États-Unis noonu la feneen ak feneen loola nag ni nga ko waxee effectivement. dafa laaj ay moyens nañu génne moyens jox ko police ak gendarmerie ñu def liggéey bi leen war loolu bu ñu ko defee rek Sénégal jëm kanam. ok nekk policier wala nekk gendarme wala nekk sax takk der rek. tax na recrutement xale yu bëri daw dem fee ca Wakaam. muy dernière site bi. parce que wër nañ Sénégal gépp foofu lay mujjee. mais la fa am moo di ña fa ñëw ngir def recrutement ñoo xeexoo seen biir ba ñaar mujjee faatu. mbir yi mi ngi xewee ca foyer ndaw yi nekk foofu la ca Wakaam donc ñu mujj ñàkk seen bakkan kenn ci ñaari ndaw yooyu ab marto lañ ko dóor ci bopp bi tamit li ni mel dañuy may ñu def taxaw seetlu ci anam yi nga xamante ne moom la ñuy amalee yëri recrutement ni ko noonu nga ko waxee bañ koy njëkk a wax daaw da lam ca fësal mooy gox yu ñu jaar yëpp ay coono ak ay tartar rek lañu ko dundee ba yegg si fii nii fii tamit ñu seetaan leen amuñu fu ñu leen héberger diirub ñu recruter leen seen lekk ak seen naan ñoo koy lijjantil seen bopp dañuy toog ay ñetti fan duñu laal ndox duñu sangu xam nga yooyu anam tamit day metti de te man xam naa ne ndaw Sénégal yu bari l'armée rek moo nekk seen xol. xam nga li tax mu yitteel ma. mooy ñun dañ cee wax kon duñu magum xamoon nañ ko waxoon nañ ko lañ ndax nit ki barki démb rek. ñu ngi ci def benn reportage dem ba foofa. laaj leen ñoom naka la ñuy dundee mbir mi. muy ay jafe-jafe yu méttee métti te lii nag du lu bees. gisoon nañ fi am na léegi ñaari at wala ñett fàtte naa kañ la woon. mais ci sapeur pompier tam. mbir yu ni mel waaye ba tey bokkul dafa mel ni. bokkul waaw ñi duggaguñu sax ñi dañuy fëgg ci buntu bi rek. ñi ci buntu bi la ñuy fëgg. waaw yu ni mel nag wax dëgg yàlla war nañu koo xoolaat jéem a soppi ni nga xam ne moom mooy mode de recrutement bi parce que bu fekkente ni dañuy dajale ay ndaw yoo xam ne am nañu doole am nañu kàttan xiif loo leen ba ñu xiif. mar loo leen sonal leen tam te boo xiifee wala nga mar wala nga li lay énervé day yomb donc je pense que loolu war nañu xoolaat condition de recrutement bi parce que jaarul yoon c'est pas parce que soldat nga war a doon rek
tey ñu teglal ci safara. waaw tey nga dee donc je pense que lii tam lu mat a xoolaat la. mais au-delà de ça est-ce que posé wul beneen problème boo xam ne ci société sénégalaise lañ koy gis askan bi. parce que buuxante. ñàkk muñ. parce que bañ a rang boo demee ci terminus yeeg yooyu. bu bis taxawee gis nit ñi daw ku am doole rek mooy mbëkk. loolu la ñuy woowee université jalgati. moom la ñuy woowee jalgati merci beaucoup. en 2014 am na benn étudiant buñ ci faat ci université weeru koor mu ñëw fekk rang bi taxaw. ci jikko yi la. keneen ka ñëw romb ko ne dafay loolu moom jafe-jafe yi jikko la. te si suñuy jikko ñàkk yar la. c'est de l'indiscipline donc ñu war ko xoolaat. mal civilisation la kay. waaw manque de civilisation te. yar gi daal war nañu xoolaat. je pense que loolu noonu joué na ci part bu rëy. parce que nit ñi mënuñ fa bu ñu fa nekkee ay juróomi fan. même bu ñu xiifee même bu ñu maree. war nañoo ànd ak yar. kii moo jiitu kii na ci topp. ànd ak yar ak teg mais ñuy xeex ba kenn jël marto dóor ko keneen. loolu beneen violence boo xam ne ni la. mais ñaar ñoo ci dee non. waaw ñaar ñoo ci dee. mais ñoom keneen ki lu ko rey moom. ñooñu ñëpp ci biir xeexoo bi lañu dee am ci gaañu. xanaa genre bataille rangée la. c'est ça genre yooyu lay doon. xam nga bëgg-bëgg yi ak mbébét yi xam nga ni dina am bëgg-bëggam. ànd ceeg ngëm ànd ceeg dal ànd ceeg nangu ne bu dee ngëneel la ci moom rek dana ñëw ala kulli am na ñeneen ñoo xamante ne dañuy naan bëgg naa ko par force dinaa ko am. ak lu mu ci njëriñ loo fekkee. yooyu yëpp voilà ci jikko yi la ak ci nekkin yi. laaj na nag ñu ibbeeb l'enquête. waaw xool situer responsabilité yi ndax ci Sénégal daal. yàlla nañu yàlla dimbali. doy na waar quoi. parce que faat rek doy na waar yàlla musul. ok Awa ñu bàyyi la. waaw sant borom bi déjà mi ñu may kàttan fekkeek tal ba ñu matal semaine bi rédaction bi Grande Gueule Mouhamadou Lamine Ka di leen jox daje tey ci guddi ci géewu ndaw ñi village jeune juróom ñeenti waxtu bu jotee incha allah moo diggee di leen jox daje ëllëg ci grand oral bu 11h jotee ma leen di jox daje ci kon gaaw bi bu juróom benn waxtu tegee fukki simili ci destination ñu dem ba réew Mauritanie yi l'émission tamit di ngeen ko mën a dégluwaat teewluwaat ko ci week-end bi sant sunu boroom voilà ñaanal doomu aadama yëpp kuluru bu kenn tooñ kenn bu kenn yàqal kenn laajaat ñu livré maternité hôpital Aristide Le Dantec. Lamine. waaw tey nag ci village jeune. may dalal ay ndaw ñuy waxtaanee li nga xam ne moom mooy jafe-jafe. réew mi jamono ji faat yu bëri. am na solo moor beek yooyu yëpp moom la ñuy wax. te ràññee nañ ci ay ndaw sax am na solo yàlla àndee waaw. donc pertinente. bu ko kenn wute. 21h jàpp 22h. jaajëf. yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal def ko ci kër gi wasalaam. incha allah wasalaam di la jaajëfal di jaajëfal Xawa di jaajëfal mbokk auditeurs yi ñu àndaloon altine ba tey jii ak sunu technicien yi sunu réalisatrice. Grande gueule. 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 Non, on dit grande gueule.